yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. di wax ci turu fondation bi li nga xam ne mooy tudd fondation Sahadatou Darayni nekk fondation boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos, ndaw yoo xam ne ci dëkk bi leen dëkk, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, am ay sëti suñu Bàmba yu fi nekk ak sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko dajale seenum xalaat xam ne kat suñu borom ak yonent bi lépp dama bëggoon lu baax ba tax sunu wasila Cheikh Mamadou Muntaxa tamit di dox ci yooyu noonu di ko dimbalee maam ju baax gis dëkk bii nii ñun nag ñu bëgg a fexe ba dëkk bi lépp loo xam ne da koy doxal suñuy kàddu suñuy mën-mën suñuy jéem lépp mën say dugg ndax bëgg ñu see yaafus dara moo tax ñu dajale ay xalaat ne war nañ fee créer benn fondation boo xam ne day dox ci li nga xam ne mooy doxal dëkk bi. fondation bi nag ñi ngi ko sos ci jamono yu yàggul yi ci ginnaaw tolloog 1er septembre 2022 tolloog 4 safar ma xam naa ne yàgg na yàggul di ay ndaw yoo xam ne nag ñoo ko formé fii nii ci dëkk bi di dajale seenu ñaq muy dërëm, ñaar dërëm, fukki dërëm ak lépp loo xam ne am nañ ko di ko doxalee ci néew ju doole yi rawatina ci daara yi ndax mën na ni ñu ñëpp ay doomi daara lañ moo tax bëggul leen a fàtte ginnaaw loolu moo tax a jóg fondation bi képp nag koo xam ne bëgg naa bokk ci fondation bi nag day jaare ci coordinateur yi nga xam ne ñoo yor fondation bi muy ki nekk Touba ak ki nekk Dakar mën na ne fondation bi nekk na fii Touba nekk na Dakar bu dee ki nekk Touba képp koo xam ne bëgg naa bokk ci fondation bi day jéem a jokkoo ku naan Serigne Modou Mbacke mooy coordinateur Touba mooy coordinateur fondation bi fii ci Touba képp koy jokkoo rek dina la jox sart yi ak li nga xam ne moo waral bi fondation bi dina la ko leeral ba mu gën a leer soo jokkoo moom na mën ngaa jokkoo moom ci numéro bii nii 78 437 71 56 mooy numéro am képp koo xam ne nekk na Touba bëgg a bokk ci fondation bi na jaaree boobu bu dee képp koo xam ne mi ngi Dakar nag mën naa jaare ci Abdoulahan Mbacke soo jaaree moom dina ko leeral fondation bi li ko tax a jóg ak lépp mën naa jokkoo moom ci numéro bi 78 524 33 22 comme fondation bi ci tënk li ko tax a jóg mooy dimbale néew di doole yi ak daara yi ak ñi nga xam ne suñu loxo jotu seen ginnaaw yoonu moo ko tax a jóg te it bëgg nañ képp koo xam ne bokk na ci fondation bi it mu nekk koo xam ne day am carte membre ndax mooy waral ñu xam ne yow ci fondation bi nga bokk sa loolu nag daa nekk obligatoire moo lay waral ne yow ci fondation bi nga bokk. deuxième point bi mooy day joxe natt mooy natt yi nga xam ne moom la ñu joxe war na képp koo xam ne bokk na ci fondation bi mu koy joxe natt yi nag 5000 la ci at mi leen joxe 5000 ñi ngi koy joxe nag boo leen xam ne ngaa joxe weeru dee 500 francs mooy toll ak at mi 5000 soo joxee na 5000 yëpp tamit baax na mooy loolu mooy natt bi. beneen bi tamit war na képp koo xam ne bokk na ci fondation bi li nga xam ne fondation bi da koy doxal wala mu koy amal ci ay activité mu koy teewee ci kaw amul ngant loo xam ne ngant lu wiir la loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy sart yi waaw. bu dee activité yi nga xam ne fondation bi jotoon na ko jël nag mooy activité yoo xam ne dañ ko bëgg a dëgmal doxal ko ci at mu nekk fondation bi daa bëgg a doxal activité yooyu bi ci njëkk mooy guddig Laylatul Qadr fondation bëgg na di ko dundal fii ci Touba ci jumaa ju mag gi bëgg na Laylatul Qadr saa bu jotee fondation bi di def kim kantanam lépp loo xam ne am na ko mu doxal ko ci di ko dundal. bokk na ci tamit di organiser ay action sociale lu ci mel ni bi nga xam ne moom lañ def tey jii nii wut ay ravitaillement di ay ndimbal yoo xam ne xeeb nañ ko lool yóbbu ko ci ñenn suñuy mbokk yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw nekk fee di sancaani Baxdaad mu nekk 2e édition nag ndax jotoon nañ ko njëkk a def
si jamono yu yàggul si ginnaaw muy ci jamonoy sedd bi wutoon ay lu mel ni ay diw ak saabu ay yére yu xaw a takk yóbbu ko si jenn daara joo xam ne dañ koy dimbalee suñu mbokki ndongo daara yi ndax képp koo xam ne jaar na si daara rek xam ne jamonoy seddaay bu ñëwee naka ngay jàkkonteel ak seddaay bi ak jamono yooyu moo tax suñu xalaat njëkk dem si loolu ba biñ ko njëkkee wut si loolu lañ dem. bokk na tamit ci activités yi nga xam ne bëgg na ko saxal mooy safar gi bëgg na ne weeru safar saa bu teeroo ñu wut ci ab bis boo xam ne da nga koy def di si sant Sëriñ Tuubaa mu bisub safar boo xam ne tamit bokk na fondation bokk na si activités yi nga xam ne saxal na ko ne chaque année da koy jéem a def incha allah. di sàkku nag ñu ñaanal ñu si bu baax a baax a baax ndax ay ndaw leen yoo xam ne dañuy door a jug donc amul dara nekk ay élèves ñii nekk si ay liggéey jàmbur ñoo dajale suñu ñàkk lu lépp di ko def loolu ñu ngi sàkku ay ñaan baax si ñëpp xam naa loolu moo tax a jug fondation bi képp koo xam ne bëgg na see gën a leeral nag mën naa jokkoo ci numéro yooyu ma wax bu dee yaa ngi Touba da ngay jokkoo si Moudou Mbacke di numéro bi 78 437 71 56 bu dee da nga nekk Dakar yaa ngi dooleeg yaa ngi jot ak si Abdoulaye Mbacke di 78 524 33 22 mën na ne loolu mooy li nga xam ne moo tax a jug fondation bi. alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati cheikhana cheikh ahmadal xadim ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax sant gu wér a wér ci liggéey yu kawe bi nga xam ne si kuréel bii di fondation Jean Saadatu Daarayni Jeunes Mourides def nañ ko ci weesu ak ci biñ toll tey jii muy liggéey bu kawe kawe lool wolof nag day wax ni jaajëf tuuti na lool waaye ku jëfut du ko dégg kon nag jaa ngeen jëf ndokk nag ba yàlla du jaawale jëf yi lu jaajëf di tuuti tuuti ku jëfut dara doo ko dégg bu yàgg mu ne jërëjëf jërëjëf gi ngay dégg nag mooy jërëjëf lu jërëjëf liñ jëf tey nag moo jërëjëf yàlla nañ ci day ak payu suñu borom muy liggéey boo xam ne si njëkkut tey waaye yàlla bu mu mujj tey te yàlla na ci ay liggéeyi topp te ñun ñii tàmbali ko donte ni sax duñ ko àggale waaye yàlla nañ ci sori lool ndax liggéey booy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu nekk ñaan nga say sët ëllëg ñu àggali ko waaye yàlla nañ ci sori ba mu sori ci lool te luñ ci def lu nekk rek am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa li ñu fi dajale woon nag tey jii nga xam ne mooy génne woon ay ndimbal doon ko yëbbu ci ñi ko soxla way néew gi di doole la ma waxoon rek laay waxaat ndimbal fii kenn taniwul kenn nit ku nekk da ngay xool ci sa bopp rek xool sa diggante ak sa borom te ñun ñii yàlla dañoo dimbali Sëñ Abdou Khadir Mbàkke daa am ku mas a dajal fii ci yoon bi yóbbaale ko kooko baax ba naan ko Mbàkke nii rek ngeen di def fu ngeen ñu fekk rek yóbbaale ñu mu ne ko dee leen nekk ci yoon wa rek ku nekk ci yoon wa saa bu ñu la fekkee ci yoon bi yóbbaale la daan ne ko njàmbaar amut nag kuñ dimbali rek a am kon nag ñun dañoo dimbali dañoo war a bokk dimbaliwaat di dimbaliwaate ñaa ñi dimbali nag te ne wuñ leen waaye am na lu ñu suñu borom dimbalee mooy ci nit ñi loolu yaakaar naa Sëñ Abdou Lahat mii dana ci leeral lu bare muy kon kàddu soññee rek la ñuy soññiwaat muy takkaat bu mu dëgër ci laxasaay te xam ne bu fekkoon fukk lañ def nañ mel ni tey defuñ dara fas yéene jaajuwaat nekkaat ci kanam liggéey Sëñ Tuubaa nag moom maanaam laxasa jàll na fóotum démb kenn du ko woowalee ci naajum tey ndax fóotum démb ku ko bëgg a woowalee ci naajum tey rek la nga bëgg du sotti kon la ma bëgg a wax mooy lii jot a am lépp fàtte nañ ko li ci sunu kanam moom ci la ñu war a dëdmal te mooy yeneen yoo xam te ne ma des na cay liggéeyal Sëñ Tuubaa kon du jar guddal damay wax ni rek ñu jox Sëñ Abdou Lahat li ci mat a xamle ci kilifa yi ak ñi ci mat a gërëm mu gërëm leen ma wax la ma daan wax rek fii yaakaar naa ni ñaar fukki at ak juróom ku ko fi am bariwut ku fi képp koo xamante ni si itam yaakaar naa ni say responsabilité bopp lu ci ëpp du lépp yaa koy defal sa bopp itam kon nag am na loo xamante ni si ku gis liggéey bii ak foo ko mënti gisee koo mënti doon noo mënti toll ñoo ngi la ciy woo liggéey bi jombut kenn ku mënti doon damay lancer appel ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi ñun njabootu gii di te njabootu lislaam sax laay wax ndax ñun ñëpp këri kilifa yi lañ bàyyi ko kon liggéey bi ñu ngi ciy woote ñëpp fu waaye mën a nekk fu waaye mënti toll ñëwal Cheikh Ibra Fall nag nee woon na liggéey Sëñ Tuubaa barigoo ci mbattal la boo ci tegee sa loxo day dem boo ci tegul sa loxo mu dem
kon da ngay bokk ca ñay teg seen loxo bu njariñ la juddoo ngeen mën koo sagoo donte ni doo ca dara ni sëñ Tuubaa rekk ciy dara kon Cheikh Abdou Lahad bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. allahuma salli ala sayidina muhammadin ilfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di sant seexuna seex ahmadou bamba xaadimu rasul di ñaanal seex muhammadinul muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadim rasul. ginnaaw kàddu yu nuyoo yi ak sant gi ñoo ngi sant képp koo xam ne nii rek jàpp nga ci fondation bi ak noo ci mën a jàppee rek moo xam membre nga ci biir fondation bi bu ñuy joxe participation ngay joxe say participation ak joxe say xalaat wala ngay teew ci activités yi nga xam ne ni ñoo ngi koy def képp rek koo xam ne ni yaa ngi ci biir fondation bi ñoo ngi lay sant di la gërëm di la wax ne la sa effort yooyu nga xam ne yaa ngi koy def mu néew mu bëri moo waral liggéey bi egsi fii tey kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di sant it ñi nga xam ne ni wuyu si nañ ñu tey ci seen bis bii nga xam ne tey dañ koo woote donte biñ ko wootee yàggul sax nga xam ne jot nañoo bett lool ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi sant bu baax mbooleem koo xam ne rek teew nga ci bis bi donte woote bi yàggul buñ ko wootee yàggut itam teewul bàyyi ngeen seen i yitte wuyu si ñu nekk ak ñun ci suba ba léegi buñ xëyee demoon nañ Baxdaad tey mooy ci sancaan yi nga xam ne moo ngi ci Touba yóbbu fa ay xeeti ndogoog yu ni mel nga xam ne biñ demee lu tolloog fukki kër ak juróom kër gu nekk yóbbul nañ saakoob ceeb ak bidon diw ak meew ak suukar ak café ak tàndarma yu ni mel lépp loo xam ne dañ ko soxla ci koor rek yóbbul nañ ko borom kër yooyu noonu tey ñaan dajee ci ak ngërëmal Serigne Touba di ñaan liggéey bi doon suñu tàmbali boo xam ne nag li ñuy wax ne mu doon tàmbali bu baax ndax tàmbali bu baax moom day doon tàmbali boo xam ne lu mujjee ñëw rek day gën a baax la wéyoon kon ñoo ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne ni ñëwaat na rek gën a fawxa li nga xam ne ni defoon nañ ko ci bisub tey bii nii te xam ne ki ñu koy liggéeyal moom mën na ko Serigne Touba ndax mooy koo xam ne amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax koo xam ne ba mu wootee ba tey jii ba suñu joone yàlla yi tey jii nii bis bi yàlla sàkk dañuy gis ne ay mbiram day gën a jëm kanam di gën a neex di gën a baax kon ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañ koy liggéeyal di ko xeeñtu ngërëmam ñoo ngi ñaan suñu liggéey bi bis bu yàlla sàkk rek muy gën a jëm kanam liggéey bi nag boo leen gisee taar bi yëpp da ngeen xam ne li ko waral mooy li alxuraan di wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an dañoo booloo doon ay ndaw ñoo xam ne amu ci kenn koo xam ne say at egg na ci fanweer nga xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne ñoo ngi doog a dugg ci jamono waaye boole suñuy kàttan boole suñuy xalaat boole suñuy am ngir jëmale kanam dëkk bi nga xam ne nii lu ñu am moom la mooy dëkkub si Amadou Bamba bi nga xam ne ni moom mooy Touba al Mahrousa kon ñoo ngi ñaan yàlla liggéey bi gën a jëm ca kanam ndax mbooloo mi ko sos li ma waxoon sànq rek mbooloo la moo xam ne amu ci kenn koo xam ne say at egg na ci fanweer waaye dañoo booloo ndax arab yi dañuy wax ne al ittihaadu xuwa l'union fait la force dañuy wax ne mbooloo mooy doole moo waral kon ndaw yu booloo mën nañoo def loo xam ne téeméeri mag yu booloowul mënuñu koo def kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax waaye itam ndaw loo gis mu def dara mu réussir rek xamal ne am na mag ñu nekk ci seen ginnaaw doon mag ñu ñàkk ki ñaan ñoo xam ne ñoo leen di jàppale loolu bu ma ko waxee ci lay jaaree di sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba ndax Touba moom naqariwut a liggéey ndax yàlla dañoo dimbale bañ am njiit yoo xam ne dañoo bëgg seenub dëkk jëm ca kanam ñun ñu doon ndaw ñoo xam ne itam dañoo bëgg suñu dëkk jëm ca kanam kon yaakaar naa ni liggéey bi foofu mënut a jafe ndax ab dëkkkat boo fa juddoo defee fa lépp day am ñetti kuréel yoo xam ne ñooy am ca dëkk ba ñetti kuréel yooyu nag faaw nga bokk ci benn soit da ngay doon koo xam ne da ngay jariñe wala da ngay jariñu wala da ngay doon koo xam ne yow yaay jariñ nit ñi wala nit ñi ñoo lay jariñ kon ñun nañ fexe ba bokk ci ñi nga xam ne bis bu yàlla sàkk dañuy jariñ nit ñi te bañ a doon ñoo xam ne dañuy jariñoo li nekk ci loxoy nit ñi te loolu li ñu koy mooy jaamu yàlla ji ñu woowee xidma ndax xidma mooy jaamu yàlla ci biir jaam ñi mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla gi nga xam ne nit ki da koy def muy demaat ci jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom moo leen bind ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama ba pare doon koo xam ne daf koo sagal fonk ko lool ba koy tudd ci téeréem bi nga xam ne mooy téere bu màgg bi di wax ne wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat kon loolu ñun buñ jéggee aaya boobu rek te topp ko war nañoo fexe ba doomu aadama boobu lépp lu koy teral rek ñun ñu koy dox ci suñ biir ndax suñ borom fonk gi mu fonk doomu aadama rek war naa tax nit ki toujours muy def loo xam ne
day jëriñ doomu aadama yi. ci loolu moo tax ma wax ne dëkk bi moom neex naa liggéeyee comme ni ma ko waxee woon ndax am nañ kilifa yoo xam ne bëgg nañ dëkk bi jëm ci kanam te di ñu jàppale ku ci mel ne Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallou moom Khadim Rasoul doon na koo xam ne man na maa wax ne liggéey bi ñun fu ñu egsi rek dañ ciy sant Serigne Cheikh Oumy di ko sant bu baax a baax ndax depuis ñu commencé woon ca jamono yi nga xam ne ndax fondation bi may fàttali ne bi ñu koy taxawal dañoo toog nit ñi ñëpp gis Touba situation yi nga xam ne ñoo koy moom la ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkki maam ñu wuyu si sëñ Touba ci wooteem bii biñ ñëwee ñu gis leen ne màggal Touba gi bu jubsee seen kër yi ñoom dañuy am problème sax pour màggalee fa loolu li ko waral mooy mbënd moo xam ne ni kër yi day am ndox di taaw ak yu ni mel ñun tam ñu daal di dajaloo woon bi ñu dajaloo am suñu xalaat daan ne dañuy taxawal fondation boo xam ne ñii kat jafe-jafe yi ñu nekk te li ko waral mooy sëñ Touba wooteem ñu wuyu si ci dëkk bi te amuñu doole dinañ leen ci dimbale loolu bi ñu ko taxawalee fexe nañ ba fanweeri kër ak ñaar yoo xam ne ni mën naa wax ne 32 kër yoo xam ne seeni kër dafa amoon ndox ba seeni borom mënuñu faa màggalee dem nañ fa ñun ngacce leen ko bañ mën koo màggalee kon loolu dañuy wax ne ak sant yàlla la ak itam sant kilifa yooyu nga xam ne ñoo ñu ci jàppale biñ jógee ci loolu ñu gis ne itam dëkk bi dafa doon dëkk boo xam ne li ko Sëñ Tuubaa da waxoon wa ja'alu da'ban maskanat ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi dafa doon dëkk boo xam ne dëkkub jaamu yàlla la ak dëkkub jàng moo waral daaray alquran yi bëri fi ñu gis ne itam daaray alquran fu mu bëri fu ne tumranke du ñàkk ci donga yi looloo waral bi ñu demee ci jamonoy sedd bi ñu dajale woon ay yërey sedd ak ay dàll ak ay lépp loo xam ne nit dina ko soxla ci jamonoy sedd rek ñu dajale woon ko ngir yóbbul ko donga yi ci jamonoy sedd bi loolu tam suñu borom defaloon ni ci tawfeex ba nit ñëwee ci bis bi tey nga xam ne tey jii bi ñu xëyee dem nañ ci sañcaani lu tolloog ñaar mën naa wax ne fukki kër ak juróom kër gu nekk jox nañ la li ngay soxla woo ci koor gi ay saako ceeb ak diw ak yépp jox nañ la ko loolu li ko waral mooy kilifa yooyu nga xam ne dimbale nañu ma tudd ci Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Fallou moom Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ne moom fu ñu toll dañ koy sant ak soxna Aji Faye nga xam ne teraanga yi ngeen fi gis yépp moom la nga xam ne moom bu fondation bi taxawalee bis rek dootu amati sago day jël léppam rek def ko ci fondation bi nga xam ne daanaka boo demoon doo ko fekk mu am jàmm suba ba léegi moo ngi gurtufuti ngir bis bi mën a jaar yoon buñ jógee ci loolu sant Serigne Lamine Bara Mbacké moom Serigne Cheikh Gawane moom Serigne Cheikh Absa Serigne Touba nga xam ne Serigne Lamine moom bi ñu taxawalee fondation bi ba tey amul jàmm lim njëkk a def sax mooy dafa dagg carte membre daan nañ ñun ci seen biir laa bokk loo leen defati rek maa ngi ci biir kon Serigne Lamine Bara Mbacké moom amuñu fayam moom lu ñuy def rek moom ci biir buñ jógee ci loolu sant Cheikh Abdou Samad Mbacké Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moom Khadimou Rasoul moom Khadimou Rasoul moom nga xam ne biñ taxawalee fondation bi dëgg la sax biñ ko waxee yàggul mën naa ni bërki démb ci guddi lañ dem ci moom waaye biñu demee li mu njëkk a def mooy def ñoo cee soññi xamal ñu ne ay ndaw bu ñu nekkee ci dëkk dañuy fexe ba liy jëmale kanam dëkk ba ñoom ñu bokk ci ñi ci participer daal di jël xéewal yu takku jox ñu ko yoo xam ne mën naa ne liñ dogoo fii lu ci ëpp ca loola la jógee ba pare daal di yëkkati alalam def ci nga xam ne tey ci suba gi rek moo ci mujj woo nañu di ñu laaj fan la liggéey bi toll ak fan lañ ci toll kon kooku dañuy xam ne yittewoo na liggéey bi yittewoo na itam suñ activités yi nga xam ne moo ngi koy def te loolu dañuy yokk jom di ñu soññi waaye mënumaa sant ba eggal itam te santuma honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne moom mën nañoo wax ne bi mu demee assemblée nationale yàggul waaye képp koo xam ne yaa ngi ci Touba rek ak foo mën a nekk ci Touba moo xam commerçant nga moo xam jàngalekat alxuraan nga surtout jàngalekat alxuraan loo mën a doon rek gis nga sa bopp ci demam assemblée googu noonu ndax gis nañ fa ba mu fa ne diggante bi mu commencé ba ni mu eggalee waxu fa lenn loo xam ne lu ñu koy xeebee la li mu fa nekk lépp mooy loo xam ne nii ci lay sargalee waa daara ak di leen laajal seen i àq ak seen i yelleef kon Serigne Cheikh Thioro moom amuñu fayam moom li tax ma tudd ko mooy fondation bi commencé Cheikh bi ñu ko waxee rek moom ci sens dafa jàpp ne moom dañoo jàppee sax ay moroomam nga xam ne léegi ci sens daal di dagg carte membre boole ko activité yu fondation bi di def rek da ciy dugal loxoom nga xam ne bërki démb moo ci mujj bërki démb woon nañu jox ñu enveloppe boo xam ne sëñ bi mën naa wax ne loolu donc daanaka mënoon naa defar bis bi ba mu jekk buñ jógee ci moom daal di sant Serigne Abdoul Karim moom Cheikh Mamadou Fadal Serigne Abdoul Karim moom du ñun kase bépp ndaw bu nekk ci dëkk bi rek tey dox ci loo xam ne bëgg sëriñ bi la boo xoolee ca biir loxo Serigne Abdoul Karim moo ngi ci kon ñun Serigne Abdoul Karim amuñu fayam dëgg la suñuy bàyyi la suñu nijaay la waaye teewul dañuy xool toujours ak ay taalibé Serigne Touba yu bëgg a liggéeyal Serigne Touba moo waral bi fondation bi taxawalee mën nañoo wax ne mooy ki ci ñàkkam njëkk a dugg nga xam ne keroog lam ca def loolu mooy mën nañoo wax ne bu doon liy dëgëral kees gi loolu taatu gaal gi moom moo ko ca def nga xam ne kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant itam Baye Serigne Mbacké borom baax moom Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Cheikh Absa moom tamit jàpp na lool ci liggéey bi jàpp na ci lool sax keroog bu ñu fa demee soññi nañu ñaanal ñu jox ñi itam addiyam bi ñu jógee ci loolu ñu sant ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Diorène Mbacké di xalifab Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Cheikh Absa rakk Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Cheikh Diorène moom mën nañoo wax ne daanaka bu ñu amee fit sax ñemee sori lool ci liggéey bi moom la ndax fu mu toll moo ngi ñuy ñaanal ak di ñu soññi ak di ñu fàttali ak di jël alalam di ko def ci liggéey bi
ngir liggéey bi mën a jëm kanam. ñoo ngi sant bu baax itam Serigne Modou Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Cheikh Absa moom tam rakk la ci Serigne Cheikh Joreel moom Serigne Modou fu mu toll moo ngi def liggéeyam moo ngi def ñaqam ci fondation bi di ñu jàppale di ñu dooleel. duñ jeexal itam te santuñu duñ jeexal te santuñu Serigne Modou Mbacke moom Serigne Cheikh Oumy nga xam ne jamono bi yëpp mooy doon dox ci wàllum communication bi ngir nu mën a jaaree yoon ñoo ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm. mën nañoo wax ne cant gi daal moom foo ko takk weesu na ko. waa commission sociale itam ñoo ngi leen di sant bu baax ci njiital sëñ Basiru Mbàkke gis nañ ne bi mu tàmbalee ba léegi liggéey baa ngi jaar yoon fu mu toll muy njëkkati ñàkk boppam di ci def léeg-léeg sax da nga koy xaw a yërëm ndax daanaka da ngay dem ba laaj ko loo xam ne da lay wóor ne loolu amul ci kees gi waaye dina dem lijjanti ko ba jox la ko nga xam ne jàmbaar la nga xam ne sëñ Bas moom Pastef moom borom Pastef lañ ko mën a waxee buñ ci jugee sant sëñ Oustaz Diop sëñ Mbàkke Diop Xudar nga xam ne moom moo ñëwoon tey doon ñu waxtaanal thème boobu di waxtaan ci taxawaay bi nga xam ne ndaw moom la war a am ci société bi moom sant gi ñu koy sant moom fu ñu ko takk rek weesu nañ ko ndax nit koo xam ne jamono bu nekk xam nañ Sëñ Mbàkke Jóob Xudar ni muy occupé ci jamono koor gi ni muy ñàkkee jot waaye teewul bi ñu ko waxee barki démb dafa bàyyi yitteem yëpp tey ñëw toog ak ñun ba heure ndogu nga xam ne kooku kon lu baax ñor na ko ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax itam Sëñ Ahmada Fall mi nga xam ne moom damay wax ne Baye Fall la moo yor wàllum social bi moom bi ñu lancé journée sociale bi ba tey amul jàmm fu mu toll moo ngi dem ci sancaane di xool ni ñuy dund di xool ni ñu leen di mën a jàppale nga xam ne mën naa wax ne bis bi tey bu réussir jàpp na ci bu baax a baax duñ bàyyi itam te santuñu sëñ Mutula Mbàkke ak sëñ Maam Thierno nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum culturel bi ak sëñ Ahmadou Mbàkke nga xam ne jàmbaar lañ lool boobu ba léegi ñoo ngi liggéey bu am solo ci fondation bi di sant itam suñ président sëñ Mouhamed Mbàkke nga xam ne mooy président bi moom njiit lu mat njiit la daal ndax njiit loo xam ne fu mu toll moo ngi diglu ñami jiite di laaj seen i xalaat di nga xam ne day diisoog ñoom li alxuraan di wax wasaawirum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah nga xam ne toujours moom noonu lay doxee ñun bis bu yàlla sàkk rek mooy diisoog ñun balaa jël benn diisoo kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax itam vice président tam moom mën na maa wax ne jëwriñ ju jigéen la jigéen gu mën góor soxna Bintu moom jàmbaaroo loolu ci fondation bi mu taxawee ba léegi amatul jàmm bis bu yàlla sàkk moo ngi bàyyi ay yitteem di ñëw moo ngi jógee ba Thiès ñëw fan yi yëpp moo ngi fi ngir waajal rek lu jëmale liggéey bi kanam kon ñoo ngi sant ñëpp rek di leen gërëm di sant itam waa organisation sëñ Fadal Mbacke Cheikh Oumy Sow nga xam ne ñoom moom bi liggéey bi commencé ba léegi soo ba léegi ñoo ngi fi ñoo ngi ci liggéey bi ngir xool lu mu jegee ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nga xam ne sëñ Baara Mbacke ñoom ñëpp ci lañ bokk ay sëñ Modou Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di tàllal loxo nag bépp ndaw boo xam ne nii rek yaa ngi yeewoo ci dëkk bi di la tàllal loxo di la xamal ne fondation bi kat tàmbali na ñun duñ ci dara ndax sëñ Tuubaa moom daa neex a liggéeyal ñun doonuñu ci dara lu dul ay nit ñoo xam ne dañoo jug rek tàmbali ku ci ñëw nag moom boo ci ñëwee tey yaa ngi Mouhamed Mbacke bi nga xam ne moo ci nekkoon depuis fukki at yéen a ci yem ndax liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa bu ñëwee ñëpp a ci yem kon ñoo ngi tàllal bépp ndaw loxo ngir mu ñëw ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey ak ñoom soxna jaare itam ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax liggéey bi moom fi ne damay wax ne ndaw ñi moom seenub liggéey la ndax incha allah am nañ yeneen projet yu gën a kawe yoo xam ne jàpp naa ne bu ndaw ñi ñëwee rek ñu ànd liggéey projet yooyu noonu bu sottee borom dëkk bi dina ci bég lool kon ñoo ngi tàllal loxo bépp ndaw rek bu yeewoo ci dëkk bi di la wax ne fondation Jeune Mouride Sahadatou Darayni tàllal lan la ay loxoom ngir ñu ànd liggéey boo xam ne nag liggéey li ñuy wax ne àndum ndaw lay doon waaye àndub dëgg ànd boo xam ne ni amul lenn lu ko lal lu dul liggéeyal Serigne Touba ak wut ngërëmal yàlla ci biir jaamam ñi kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp tey ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu Sahadatou Darayni defal ñu xéwal yu bëree bañ mën a liggéeyal Serigne Touba liggéey bi mu bëgg di ñaan itam dëkk bi ñu dem suñu fondation bi dem ba nga xam ne lépp lu sëñ bi bëgg ci dëkk bi rek bala ko kenn jaayante ñun suñ doole dinañu may ñu jaayante ko te loolu sëñ bi mën na ko yàlla nañu ko defal ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul du ma jeexal itam te santuma borom kër gi Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Mor Mbacke doj nga xam ne mbaar mi ñuy defee kii bi tey bi mu ko defaree dafa wax ne mbaar mi defaluma ko ngir dara lu dul ngir ñu ciy jàng xasida ak di ci jaamu yàlla ak di ci jàng alxuraan kon jàpp naa ne tey jii liñ ciy def loolu dong la moo waral kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm donte teeweewu ko tey sax waaye bu fi nekkoon xam naa dina jël kàddu sant ñu ñaanal ñu waaye da ko fekk Dakar waaye bég na lool ci li nga xam ne defee nañ ko fii di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu Sahadatou Darayni boole ñu dimbale ku nekk la ngay sàkku rek moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci école bi jàng suñu borom defal leen réussite ñi nga xam ne dañoo nekk di liggéey suñu borom defal leen xéwal defal leen barke ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد